waaw ange billah bismillah ina wali yàlla hawazanillahu minal sheytaani waxaadali manaafi alawtaan jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni jaarama sunu baay Ceerno borom daaru Chikori Serigne Modou Mbacke em na borom daaru Noreyni naaru yaama mi Njaay jàmbaaru Chikori sama wasila ma koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaw di nuyu waa Chikori yëpp xam nga di nuyu yaa Mami Ndiaye bu baax a baax di nuyu baay daaru yu nekk Chikori yëpp waa daaru Muxti tamit maa ngi di nuyu bu baax waa kër Seydina Ousmane waaw nuyu naa ñëpp waaw di nuyu waa Grand Dakar sama waa koñ waa Penaro waaw ñoom ñoo nekk nii maa ngi di nuyu bu baax xam nga di nuyu waa ginnaaw géej waa banlieue 13 waa koñ Ndiago waa koñu Brésil waaw nuyu naa Grand Dakar gi yëpp daal nuyu naa ñëpp Jankalaar jàppoo xam nga Taïba waaw diisoo fépp nuyu naa ñëpp daal di nuyu ñëpp waaw nuyu sama président fan si club Ahmed xam nga di nuyu sama grand yu baax yi fi nekk yëpp waaw maa ngi di nuyu di leen ziar bu baax waaw noonu la demee. turu mbari bari. waaw nga taamu li nga xamante ne mooy Yamaha 313 bi lan moo ko waral. waaw Yamaha bi nag moom sama benn grand frère vieux keroog moo nekkoon estade sax moo ma yóbbuwoon estade waaw daan bëri mbapat waaw dafa bàyyi làmb nag waaw ma bëggoon ko loolu toppoon si ginnaawam waaw di ko toogal ci mukaay ak lépp waaw loolu moo waral cofeel maam si moom rek moo waral mu tudd Yamaha waaw 313 bi nag maa ngi wax gars yi nag code la waaw décodé gu ma ko léegi si kanam waaw si kanam laa koy décodé waaw mooy loolu wa si kanam ak kanam waaw noonu la demee waaw coo jubul waaw làmb ngëm-ngëm moo ma si dugal rek waaw moo ma si dugal gëm-gëm xam nga yaa ko bëgg làmb nag bi may toll ni booy yi maa ngi tax ngemb di bëre waaw waaye dañoo am objectif ci làmb tamit waaw mooy sol couronne waaw toog si turon ne jërëjëfe borom Touba waaw noonu la demee mooy loolu noonu la demee waaw waaw commencement bi xawoon nañ métti nag xawoon nañ ma koy tere waaw yow faale war nga ko xam bu baax a baax waaw sama yaay dama daan tere bëre dama daan dem kër ñoom faali fa laa daan gemboo këram fële dem bëre ji waaw léeg-léeg nag mu jot si léeg-léeg mu demee ba xam ne kii moom moytu ma koy tere waaw dafa mujj baax dëkk fii mais chaque jour ñu ngi déggante Baye Daaru la sama waay la xam nga dafa may jàppale tamit bu baax a baax waaw moom góor yàlla la daal alliance moom sama mbokk la sama deret la waaw loolu la yàlla def waaw dëkk Grand Dakar mbooloo waaw. waaw mënul yomb nag ndax xam nga premier combat moom waajal ko dafa métti trop waaw waaye nag waaw li gars di wax rek xam nga mooy ñi fi nekk ñi ngay gis ñëpp. waaw seen taxawaay xam nga jàppale nañ ma ni jàppale nañ ma si ba nga xam si nii yëguma daraay métit combat bi waaw man moom lamb ji rek laa doon gis waaw aw ma pression aw ma dara waaw te lépp nag gars yi ñoo ko waral xam nga kat bi rek moo ma ñoroon ku si mel ni Chérif Tamba mi ngi noonu sa wet xam nga yëngu ba xam nga ñoom Amar Ndiir booy yi fi toog yëpp xam nga Alwa sama gaan la xam nga xaarim Seck Bamba xam nga taxaw nañ ma si bu baax a baax xam nga samay grand ñoom Moha xam nga Samba bi Dia Samba Mbës xam nga du mam sa mama xam nga gars jàppale nañ ma bu baax a baax xam nga di nuyu sama grand frère Thiagne moom mi ngi États-Unis maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu sama grand frère Pëcceko Pape Diouf maa leen di nuyu gis naa seen taxawaay jàpp nañ si bu baax a baax waaw nuyu ñëpp daal waaw nuyu naa ñëpp. ñu ñëw ci biir làmb ñu gis bi ngay signature da nga ñëw ne ko arbitre bu sifflé damay dox sa kaw duma la boo xefee waaw waaw loolu yëpp la waaw moom li ma ko waxoon rek ne woon naa ko bu ma ñëwee bu làmb ja moom waaw bat si wat si day dal waaw noonu la demee waaw ne woon naa ko doo puus doo paas waaw te noonu la fa demee di ko ñaanal nag xam nga jàmm xam nga di ko ñaanal jàmm bu baax a baax bu amaatee combat beneen combat bu dul zone Grand Dakar ñaari tali benn tali yàlla na ko yàlla may ndam waaw di ko ñaanal bu baax noonu la demee waaw man confiance daa yàgg si man avant moo dem arrosé confiance baa ngi fi waaw confiance moom daa yàgg si man noonu la demee man Baye Daaru laa man amul lu may xalaat man du ma xalaat waaw gars yi sax laa doon xalaat xam nga des fois ma xool leen gis leen ñu xaw a tekkaay man leen lan la waaw xanaa da ngeen tiit waaw man du ma ragal du ma tiit waaw man Baye Daaru laa waaw ñun moom dund nañ lu nekk te làmb tamit dañ ko foowee waaw comme ni ko sama tooma vieux waxee woon rek
waaw dañ ko fooyee bi ñuy nekk booy amul lu ñuy jaaxal si làmb donte suñu premier combat la mais min nañ jëw bu baax xam nga dem nañ fu nekk nag bëri nañ fu nekk ci àll bi dugg nañ fu nekk di bëri ay combat dóor te boobu amuñu licence amuñu sax 40 waaw bi ñuy bëri dóor bàyyi xale yu ndaw lañ waaw moo tax nag comme jaaxal suñu moroom góor moom jaaxaluñu ku mu mënti doon nag waaw noonu la dem waaw man moom samay bët fi moo teg daa sori lool xam nga booy mooy li ma lay wax sànq rek man dama am objectif Modou Lo moom li mu yor laa teg bët du moom de waaw li mu yor laa teg bët waaye du moom waaw man dafa am lu may wër ci làmb dafa mu nekk rek maa nga fa waaw fa mu nekk rek sama bët a nga fa waaw noonu la demee waaw bëri na man moom xale bu ndaw laa xam nga bi mooy sama premier combat bëri naa sama premier combat xam nga bëri na fi booy xam nga boo leen tuddee ñuy toog xam nga waaw mooy loolu waaw ku ñëw baax na ku daan ak ki daan ak ñëpp waaw gars yi nee nañ bari waaw bari sax xam nga waaw moom loolu combat bu neex la waaw mafia bi moo gën a dëgër xanaa xooloo lii mafia bi ñëpp ay allié na lañ allié na yaa ngi nii ñëpp ay allié na lañ fii xoolal góor ñi ay allié na lañ jigéen ñi ay allié na lañ paa yi ay allié na lañ maire yi sax ay allié na lañ ni mu demee la sax tout temps yi ñëpp ay allié na lañ paa yeeg maire yëpp dañoo ñëw esat man maa ngi si jàpp ne leen waaw bàyyi leen xale yi ñu dem waaw mais bari maa ngi moom combat bu neex la waaw ko bëgguma fi woon tudd kenn nag xam nga booy mooy loolu mais bu ñëwee ma ñu ma ñamaxee ko waaw dama koy duma yu métti waaw Laurent Ndiago bu ñëwee Laurent Ndiago moog Seck Ndaanaan ku daanu bu ñëwee ma defal ko bagage waaw man maa wax loolu waaw noonu la demee aliéna bi la waaw Laurent ak Seck Ndaanaan ku daanu yëpp bu ñëwee ma defaral leen bagage waaw man li ma war a wane si lamb daa bëri ma doo waaw li ma war a wane si lamb daa bëri keroog bi ma ñëwee stade lu bëri feeñul parce que dama bëree coach ko maanaam conseiller coach yi waaw dama ñëw ne ma dalal xaaral yàlla xam na ni su ma bëree loon sama bopp maag boobu du ñu bëri minute yàlla xam na ko waaw liñ ma maanaam ñun xam rek ay xale lañ te dañoo dégg ndigal ndax ay taalibe lañ dañoo yar si dégg ndigal moo tax lu ñu wax ñu def ko waaw bu ñu bàyyiwoon sama bopp ne ma xam nga li nga war a def kon gars yi une minute du ma ko def ak sa waay dama ñëw duma ko daw jàpp ko daan ko waaw dama ko bëggoon daan jël bu rëy waaw tuddee ko mafia bi OGEG bi 313 bi waaw gars yaa ngi nii waaw noonu la demee bari waaw ñoom rek parce que man xale laa dama am mbooloo Grand Dakar yëpp a ngi sama ginnaaw ñaari tali benn tali Colobane Fass waa Kër Ndiaye Lo man boy town laa boy banlieue laa booy maa ngi gën a doon boy town maa ngi gën a doon boy banlieue maa ngi gën a undu maa ngi gën a clean noonu la demee maa ngi gën a undu maa ngi gën a clean lu ñuy jaay rek fii la ëppee waaw ku ci ñëw ma defaral la bagage man soxla ma ku kenn xamul waaw ñi booy yi ñu xam li ñëpp xam ñooñu laa soxla waaw noonu la demee mooy loolu góor du yërëm góor noonu la demee nag waaw man maa wax loolu. ñu lay fay bu baax. sant bu baax a baax. waaw comme ça nu mu ko waxee rek ñu lay saa ragaluñu kenn te sunu bët teg nañ ko feneen booy yi nii dañuy bandi lañ ñoom ñëpp ay tapet lañ. war na seen naa Ousmane Mbacké ñoom ñëpp ay tapet lañ. saa waay da leen dàq bëre. ndax am yama xaar 313 moo tax. 313 bi aliéné la doomu yaa Mami Ndiaye bi la. barke Seydina Ousmane Mbacké waa Sikori dañ ko ngemb yaakaar ko. saa waay ñun ñëw ñu fii sax pour caaxaan laa ma ñu dañoo ñëw pour gis nga nu mu demee yéen commencé ngeen gis Big Town nu mu commencé mais gisoo Big Town temps nu mu commencé def si laamu ji comme si ñu si mel ne ay ñoom Cikiri ñoom Boy Bawal ay ñoom Zumu ñoom am dañ combat yàlla nañu yàlla may ndam ay ñoom jàngalaar ba pare ñu nekk seen ginnaaw grand yi ñoom Faali ñoom Sitor ñeneen ak ñeneen waaye ku gis jamono ji ni Grand Dakar nu muy doxee ñu xam ne Grand Dakar daa ñëw lu mu waaw daa ñëw jësi lu mu moom si làmb ji barki Seydina Ousmane bilaay walaay papa bari boobu noonu war na Seydina Ousmane Mbacké bu ruuxul avance bi
bu mu xool ne ay booy bi début la wala ay dara la booy bi am na mbooloo moom bu indee mbooloo ñu indi mbooloo ñu muur ko Grand Dakar la barki Serigne Bamba te Grand Dakar laa rew ñun xam nañ mais ñun Grand Dakar ñun xam nañu si mobilisation ñun xam nañu bu baax fu ñu mobiliser laa lay wax ni keneen ku mobiliser dañ lay labal da ngay lab barke Seydina mais ñu ngi sant waa Casamance bu baax waa Ziguinchor ñu ngi leen di sant bu baax Néema 2 Kañalan 313 mafia tik-tik bi gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax naroon nañu ñëw mais daa am nu mu demee rek dañuy bàyyi ba deuxième. mooy loolu. loolu demee waaw loolu demee de waaw ñooy profité di leen nuyu waale sax waa Casamance xam nga tonton Cissé ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax waaw mafia 313 tik-tik bi xam nga mafia Gero Zëm xam nga di nuyu daal mafia Jamaïque xam nga waa Kañala xam nga nuyu nañ ñëpp waa Kolobori waa Jululu waaw nuyu nañ ñëpp waaw nuyu nañ ñëpp daal nuyu nañ ñëpp waaw ñëpp nuyu nañ waa Zig yëpp ku lim day jum waaw noonu dem mais bari na ñëw ñu leeral ko waaw na ñëw ñu bëre gars dama leen waxoon benn affaire waaw may leen only the mountains do not meet seules les montagnes ne se rencontrent jamais waaw noonu la demee noonu loolu waaw loolu la demee bilaahi waaw nañ ñëw ñu bëre ay xale lañ nañ ñëw ñu bëre saison bi des na war nañ fi mën a bëre 3 ba 4 combats balaa saison bi di tëj barki borom daaru ñu ragaluñ dara bilaahi noo rëy ni xam na ko noo rëy ni xam na ko noo rëy ni xam na ko waaw waaw dañuy sandaat suñu waa koñ bu baax a baax xam nga jaay booy suñu maire yi waaw parce que làmb ji dañoo xëy ñoom fajar nekk si làmb ji togg bu doy xam nga jox ñëpp ñu xewlu su sama yaay yëpp daal su ma limee damay juum moo tax bëgguma lim mais sama yaay booy yëpp jàpp nañ si koñ bi mooy waa koñ beek xam nga ñu dëkk fëleeg ñëpp waaw jàpp nañ si bu baax a baax sama yaay booy sama papa yi tamit xam nga jàpp nañ si bu baax a baax xam nga may ñaanal sama maam Pat Sankaré ma koy ñaanal suñu borom yërëm ko xaare ko àjjana këram laa ngemboo xam nga di ñaanal sama papa Ndaw xam nga Lamine Diallo xam nga waa kër Pat Sankaré yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax xam nga nuyu waa koñ bi yëpp nag bëgguma lim di bàyyi xam nga waaye am na ñoo xam ne foog mu tudd leen waaw Taaku Mbis maa ngi koy nuyu bu baax chaque jour damay defal sandwich bu doy xam nga Tandey Coro waaw fonde bi ak dege bi si woo fonde la ñuy jox xam nga mu xam sa beeg loterie bi waaw nuyu na ñëpp mama cerek xam nga man ñu may jox xewal rek waaw ñoom du ma leen fàtte waaw du ma leen fàtte xam nga noonu la demee ay Paul Dof bi nuyu naa ñëpp xam nga taa Kole yaayu Chérif jàpp na si bu baax chaque jour xam nga yor mbër dafa métti xam nga waaw mais moom boolewul dara koy wax barke Serigne Touba nuyu na ñëpp nag waa koñ ñu leen di jégalu tamit bu baax xam nga waaw di sant Papa Jaxate tamit jàpp na si combat bi bolog la ñuy jëndal Badara Gajaga original Dakar ñu ngi koy sant monsieur le maire Jean Baptiste Diouf ñu ngi koy sant Yaas koñ saf sap ñu ngi koy sant jàpp nañ si bu baax a baax umul xayri rug yeetu waaw jàpp na si bu baax a baax xam nga di sant ñëpp daal ñëpp ñu jàpp si combat bi xam nga ñu ngi leen di sant bu wér a wér bàyyiwuñu kenn waa Kër Ndiayloo xam nga waa ñoom Ngaala xam nga ñu ngi leen di sant bu baax Pape Sow monsieur le maire bu Kër Ndiayloo gisuñ ko si combat bi waaw mais ñu ngi koy woo nag beneen combat na ñëw jàpp si waaw mooy loolu nuyu nañ ñëpp nuyu sama gars yi nag xam nga ñoom Messi xam nga ñoom Bala ñoom naa xam nga gars yi ma fiya ñoom Pinto Elage xam nga gars yëpp laay sama doomu ndey laay sama rax la maa ngi koy nuyu baax laay Chikorien laay Kara xam nga ñoom Alpha sëñ Saliou Lobsoli daa jógee Chikori sëñ Saliou daa jógee Chikori di xaar combat bi waaw ba léegi nii damagul fenn waaw Ablaye laay ginaar laay poulet xam nga président baat bi dafa dee waaw ndax sonn na si combat bi Abdourahmane xam nga ñoom Mamadou Diop xam nga ñëpp nuyu naa ñëpp Souley Kanet Baka laay pression xam nga ñëpp bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum xale yu jigéen yi xale yu ndaw yi maa leen di nuyu xale yu jigéen yi tamit waaw bëgguma lim kenn waaw rafet sañ seel ma jox ma xaalis bu bëri dama waajalal sa combat waaw Souleymane Balaya ñu koy sant bu baax waaw dafa ñëw taxaw toog maam toog mu yëgati xewal jox ma yëgati dàll jël jox ma waaw sant naa bu baax xam nga met shop waaw yaa gànna sant naa ñëpp bàyyiwuma kenn ku lim juum waaw Madou yow tamit sant naa la sama yaay yow yaay sama yaay sant naa la bu baax
xam nga gis nañ taxawaay bi tamit waaw ñoo nga jàpp métti na loolu waaw noo la demee nag kese waaw moo tax nag fonk naa la bu baax a baax xale jigéen yëpp sant naa leen ñoom faama pourtout xam nga ñëpp awli ñëpp bàyyi ma kenn bamba ñëpp sant naa ñëpp daal waaw bëgguma di lim fii di bàyyi ñii di ma mere sant naa ñëpp mais bari na ñëw ma ñu ma ñamaxee ko na ñëw ma defaree ko bagage waaw noonu la demee dër waaw ma doon sama coach yi tamit sant naa leen bu baax coach Peck coach Mbaye Faye Mbaye Cere Mbaye dafa sonn si man Mbaye Cere bi may nekk xale ba léegi mu may entraîné aw ma faye maa ngay sant Kesa Zak Saw maa ngay sant bu baax a baax coach Jokin maa ngay sant mbëru waa écurie Grand Dakar yëpp ci kiri Thiadio Ibou Afia numéro 2 ñu am combat ma leen di ñaanal yàlla may leen ndam sama grand faali moo ma yar maa ngi koy sant bu baax a baax waaw sant naa ñëpp bàyyi ma kenn waaw Penaro Aziko bàyyi ma kenn sant naa ñëpp Alpha Këlëm ma ngay ñaanal combat bi le 9 juillet yàlla may ko ndam Ameth Ndoye Rose bu ndaw Lac Rose damaa woo may ma xaalis may waayal combat bi sama idole maa koy sant bu baax sant Pape Ndoye sant ñëpp waaw bàyyi ma kenn waaw sant naa ñëpp daal ku lim juum waaw Alpha Këlëm sant naa ñëpp waaw alors ñëpp sant naa ñëpp daal ma doo sant naa ñëpp waaw mafia ñëpp bàyyi ma kenn waaw